abonné abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw Touba Xassida TV bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yëpp tey jii si nuyoo boobu sëñ Jiili Njaay moom sëñ Mbay Falloo mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi di kilifa jëmm ju baax ji nga xam ne mooy tax a dajee muy sëñ Mbay Falloo di kilifa njabootu sëñ Mbay Falloo gépp noonu tey nuyu di ko ziar baax te di nga jox ko wàcc waayam di nga xam ni moom la ko suñu borom jox di ziar ci moom it suñu ziar sëñ Abdou Khadir mi nga xam ni moo fi nekkal sëñ Darasa Njaay te lii ñuy def lépp dañ koy def ngir yàlla jëmmi sëñ Darasa Njaay noonu koy ziar baax di ñaan suñu borom moom it mu gudd waa fan may ak yow te di ko jox wàccuwaay bi nga xam ne suñu borom jox na ko te ñun ñëpp ñu xam ko te waxtu bu nekk ñu gis ab taxawaayam si njaboot gi mu mel ni jotaay bi nag jotaay la boo xam ni si nii jamaatu Ahibaahi Cheikh Al Hassane ñoo koy organisé ngir waajalee ko bis bi ñu dëgmal suñu kanam muy màggalu sëriñ Darasa Njaay te loolee li ko sabab yaakaar naa ñu bari ci mbooloo mi xam nañ ko ndax jamaatu Ahibaahi Cheikh Al Hassane day kuréel boo xam ni bi yàlla dogalee mu sosu ci ndigalal sëriñ Mbàkke Awa ak tey jii liggéeyam bépp mooy liggéeyal sëriñ Darasa Njaay ci ak fànn yëpp nag ci fànn yooyu gisoon nañu ne war nañoo kon taxaw gën a liggéey sëñ Darasa ci xam ne kan mooy sëñ Darasa Njaay loolu liggéey nañ ci lu yaar ci ay waxtaan ci ay bind ba ci ay vidéo ngir bëgg nit ñi xam kan mooy sëñ Darou biñ ci doxee ba ay jamono ñu wàcc ci lenn ci seex si àndoon ak moom ngir xamal leen mooy xam ne sëñ Darasa Njaay ndax liggéeyu sëñ Darasa la liggéey nañ ci lu yaatu ci li ñu wax léegi ci anam yëpp ba ren jii nag dañ tollee ci waajal màggal sëñ Darasa bi ñu gis ni màggal gi ren am na wuute ak màggal yi fi daa jaar ndax màggal yi fi daa jaar dañ daa fàttali sëñ Darasa ci ñaanam ren nag mu tombee téeméeri at yoo xam ni gannaaw bi sëñ Darasa làqoo ci suñuy bët téeméeri at yooyu nag taxoon ñu ne woon kon wóoruñu ko waajal comme ni ñu daa waajale màggal yi màggal fu mu nee màggale mu jeex war nañ ko waajal benn waajtaay woo xam ni mooy gën a yaatu ba ñu xam ni njaboot sëñ Darasa bis bi ñu dëgmal ñoom kat di téeméeri at yi waajal nañ ko waajtaay woo xam ni day mel ni bis bu ñëw ñu yaakaar bis boobu mën a màggal loolu moo taxoon jëwul ñi seet liggéey bi xalaatoon ni kon téeméeri at yii nañ ko waajal bu baax ba defoon ci ay naar yoo xam ne mën nañ bëgg a boole ak téeméeri at yi ngir bu ëllëgee ña fiy dikkaat ëllëg ñu ngi nettaliwaat téeméeri at yi dañ fekkoon ñu naan sa jamono jooju dañ defal lii ak lii ak lii loolu moo sabab programme bii ngeen gis muy doxee noonu bu ko defee jotaay bi nag xaw naa guddi moo ci jégalu ñëpp waaye li nga sabab it maanaam xam ngeen ko xam nañ ko mooy li ñuy waajal suñu kanam moo toll noonu te ñi ngi séddee bis yi da ciy ñoo xam ni am ngoon tuuti na si ñoom bis sax tuuti na si ñoom waxtu waa am ngoon kon moo tax yëf yi muy xatee nii kon noonu koy jégalu ñëpp waaye loolu nag tax na ñooy kii njëkk a soññee jaayante yoo xam ne tëbb woon nañ ko si
ngir bëgg ko waajale téeméeri at yi jaar yooyu ñu bëgg ku mu mën a doon ci ñun muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw nga fas ko yéene rek ndax loolu mooy tax téeméeri at yi ñu bëgg ni ñu ko bëggee ak programme bi mën koo amale noonu kon loolu mooy liñ ci bëgg a jiite fàttali ko ñëpp am na lu si jaay li ñu nekkoon loolu la ngay bàyyi doo xel ñëpp bëgg kenn ku nekk si ñoom jotaay bi nga yëg ni loolee nga def laa war moo ko jaayante ak si ndaw si njaay ngir téeméeri at yi ngir programme bi ñu si bëgg a am programme bi nag li si jiitu fi mu toll nii gannaaw yi jàll ndax dañ ko waajaloon si def ay waxtaan tàmbalee woo nga sëñ Abdou Faty Mballo sëñ Fodou Ndiaye ba tey jii sëñ May Fallou danañ ci dikkaat ci sant yi tey jii nag ñu bëgg a fàttali leen li ne suñ kanam li si jiitu mooy ziyaara général bu ñuy fas yéene amal te ziyaara général boobu moom la ñuy defal ki fi nekkal sëñ Doro Sa Ndiaye ñu bëgg bis yii ñu fi jaar day mel bis bu fi ñëw mbooloo mi wuyu si wi ak rafetaay bi gis nañu dañuy jàpp ne lii kat mën fi yomb waaye day mel bis bu ñëwaat foo xam ba jàlloon loolu suñu Doro Sa mooy ñu toll moo tax ñu bëgg leen ziyaara général bi di ñëw nga xam ne bis yii yëpp wàccaay yi la woon ci bis yi suñu kanam ziyaara bi ñëwee maanaam mu bokkaat ci mandarga yi nga xam ne waa Touba dañu yëg ni biir suñu Doro Sa mi ñëw ndax dañoo bëgg fu waay nekk te yaakaar suñu Doro Sa Ndiaye te dëkk ci biir Touba ak loo waroon a jàpp nga bàyyi ko ngir yàlla jëmmi suñu Doro Sa Ndiaye te jàpp ne suñu Doro Sa ngay siyaara si jàpp naa ne bu ngay foxee noonu loo jàppoon nga ko bàyyi fi ñuy ziyaara boobu kon loolu na ci soññee bu baax bëgg ñëpp bàyyi fan am na guddi bi ñuy waajal muy guddi xasida te loolu da ci waxtaan yi jaar yëpp li yaar na ko di soob mooy dañoo jàpp ni màggal bi liñ ciy def li si ëpp solo mooy ñaan yi alxuraan yi xasida yi ak salaatu yi te loolu liñ ci def doyut taxoon nañu jàpp benn bis benn guddi muy la 11 janvier guddi ñi fas ko yéene guddi ak xasida tuddee ko guddi Sëñ Doro Sa Ndiaye muy ajjuma ji xam ni mooy alxames bi guddi ajjuma ji loolu nag mu am nañ ciy sàkk ci mbooloo mépp mooy ñu bëgg guddi googu bu ñëwee nit ñi ñëw ñu delluwaat guddi gépp Sëñ Doro Sa Ndiaye si jàng xasida ak alxuraan nga xam ne guddi jàng xasida alxuraan lay doon guddi gi yëmaluñ ko fenn boo yëmaluñ ko fenn foo xam ne guddi fii la yem maanaam bu ñu jàngee daal ba kilifa yi nañ ñaan ñu daal di ñaan xëy na nag koo dem ba xam ni jëg nga ni yow kat jàpp nga ni delloo sa kër jot na loolu moom ku nekk xam na ko waaye daal liñ ci am yéen daal mooy guddi googu mu saf sàpp ak xasida ak alxuraan ñu def lépp addi Sëñ Doro Sa Ndiaye loolu ñu bëggoon képp kuy ñëwit bu guddi gi ñuy dégloo waxtaan guddi gi ñuy seeraan yi guddi xasida la ak jàng kuy ñëw nga indaale ay xasida indaale sa course boobu mënut ñu fas yéene ko waajalee noonu bu bët set baaba ba sëñ bi yeewee ndax bu ndee ba guddi ji xaaj kilifa yi daan yeewee kon looloo tax ñu bëgg ñëpp bàyyi ñu xel noonu am na bis boo xam ne na nga koy waajal te xam ne bis boobu yaakaar naa ñun waa Sëñ Doro Sa Ndiaye bu nga ko waxee war nañ koo waajtaay boo xam ne ñëpp daje ndax am na ñaari bis yoo xam ne saa buy ñëw ñu gis ki Sëñ Doro Sa Ndiaye ni ñuy taxawee si setal dëkk bi muy màggalu Isriina Muharram saa bu ñëw ñu gis ko waa kër gi ni ñuy génnee saa màggalu 18 Safar ñëw ñu gis ni ñuy génnee ñu gis ni kon nag màggal gii di màggal Sëñ Doro Sa Ndiaye kon war nañoo génnewaat noonu nag ngi waajalee ko waat nag fii barab bi ngi setal ko ndax gan ñii ñëw bu ñu ñëwee fekk barab bi set te loolu lay tax ci slide bi mooy sàkku barke bi nga xam ni moom la si amoon Moussa di ñëwoon sa istilement ba taxoon ñu yaaral ni 18 Safar ba tay jii bis yu bari foo ci bis ñu ne am na 18 Safar kon day mel ni ndigal li moom fenn lay jógee waaye law na ne ba àgg fu ne kon ñu bàyyi bëgg bisoo ñëpp mu bàyyi loo bàyyi tam baax Sëñ Doro nag yàlla may na ko loo xam si ci ginnaaw Sëñ Tuubaa ñu ngi ko ci may bëriwul buñ ne moom nga waaye dañ ci may bëriwul mooy koo xam sëñ bi defoon na ba nga delluwaat dafa aw nit ñooñee defaraat ay nit mooy kon Sëñ Doro Sëñ Tuubaa moo ko seexal mu ñibbi ànd ak ay nit ba seexal leen muy lim bu tag boo xam ne am na bis boo xam ku fa ñëw
li nga daan dégg naan li sëñ doon seen seexal bis boobu bu ñëwee da nga xam ni li ay wax waaye ay jëf la te jëf yaa ngi nii feeñ moo tax ñu jaglee bis boobu le 17 janvier bisub seex si àndoon na sëñ doon seen njaay sëñ doon seen seexaloon ñu bëgg fu ñu jëlee dëkk saan fii baat bi fekk baat bi dañ ko taxawal ñu def fa waxtaan woo xam ni dañ koy waxtaan sëñ doon seen njaay si aw defee rek nu mu doon defar rek ak sëñ doon seen si ay jikkoom ak sëñ doon si aw doxalinam ak ci lépp sëñ doon seen njaay ñu tudd lu fa taam maye waaye dara jaar la seex si ñu tudd léegi tey bi ñuy def lancement bi si dëgg bi gis nañ ci lu ma ñaar fukki nit yoo xam sëñ doon seen seexal na leen ba ne ñaar fukki benn yaakaar na sax ñaar fukki benn ba sax am na tuur boo xam ne tuur soxna soo xam ne bokk na si ñi nga xam ne xëy na bi ñu seexal waaye amoon na gaa boo xam ne ci ñi nga xam ne sëñ doon seen liggéeyam sëñ doon seen gërëmul te loolu bu ñu ñëwee si bis ba tuur yooyu yëpp dañ ko benn fa benn leeralal leen nga xam ne kon sëñ doon seen njaay ak liggéeyam law na yaatu na mu am bis boo xam ne day mel ni bis bu bees la si ñun mooy bis boo xam ni dañ cee am yéene bindal ak kaamil sëñ doon seen njaay bis boo xam ne dañu am yéene bindal ko ab kaamil boobu la njàpp le 18 janvier ñu bëgg ñi nga xam ne mën nañoo bind ci bind bu rafet ñu jox ko commission bi ko yor ngir ñu recensé leen ba bu ñu ci àggee ñi ñu tudd nii ñu woon ko bind kaamil bi maanaam ñu fokk yéene defee ki sëñ doon seen njaay bi te bëgg sët cee fekk fa ñëpp ñu yenn fa bind ko kaamil ba la ca wàll lépp si bind ba ñu def ko fa ba bu ñëwee le 19 si waxtaan bi sët bi def ñu jibbale kaamil boobu loolu nag tax nañu ne lii daal am solo goo xam ne léegi du ñëpp mën a bind waaye bu ñëpp mën a bind ñëpp ko ñu si bind kon nag dañ ubbil ay buntu yi barkeer ba ñi mën a bind bu mu bindee defal ko suñu doon sa njaay ñeneen ñi am fu mu mën a barkeer kon ñu noonu kon bis boobu kon dafa aju si li aju si këyit yi ñuy bindee daaj yi xalima yi ak fi ñuy toog di bind ak xewal yi nga xam ni moom la ñuy bind moom la ñuy xewloo loolu nga def mbooloo bi jaay na lu si waay mën na ko def ngi yàlla jëm si njaay loolu nag am woote la boo xam ni mel nañ yàgg nañ koo woote nit ñaa ciy dox waaye ba fi mu toll nag des na nag ndax li ñu xayma woon ne bëgg nañ ko ci am àgguñ ba léegi xëy na kon tey gis biiraay bi am nañ yaakaar ne ba ñoo jug moom dana mat ndax xam nañu ñun ñii ba ñu fa jugee kenn ku ne da nga ci delluwaat njukkal si ñooy faloo ci bis boobee doon nga am téeméer sax la nga jox ko ñu tàmbalee fa te loolu doon ko ci kon jàpp nañu ne tey moom am na yaakaar dana mat te loolu noonu ciy woo mbooloo lépp ku fi teew xëy nga fàggu ko bala ngaa dem ñu wut dara dégg na ko fii ba kenn boobee ñu ne kat dinaa yi gis nga fa ba tey bu mat na dañ fa soxla woon te yaakaar naa lu mënoon ndax mbooloo mi fi teew bu keneen lamb sa poos am na yaakaar ne dana mat bu dee le 19 bi nag am na lu ñuy def lu am solo te loolu maanaam nit ñi koy def sax digg-digg am gi solo ëmp na leen waaw ñeneen li ñu ci gaal bi ñu wax léegi buñ ko wax rek kooku ko jàll nañ laal kaala bu ne lamb poosam soxna yi ñu ne nañu am ñuy laaj foofu góor ñu am ñu laaj nee na bu kenn xeeb nañ fex waaw kon neen dina ko dañ saa bu mat kon bu kenn xeeb waaye rek ku ne mën naa toog am ñu koy laaj ci biir mbooloo bi ba léegi le 19 xam ngeen ni dimbalante bu ne am na solo waaye nit ne dina am fo léeg-léeg mu am fu mu toll fu dimbali te dugg fa bi yomb muy wàllu mën a am dara loolu da ngay di si liggéey yu am solo ñu bëggoon le 19 ñu organiser ko ànd ko ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu boobu ci wàllu santé ñu bëgg mbooloo ne bu ñu ci àggee ñu bàyyi lu xel ba kenn ku nekk bu ñu xëyee ñu ñëw fii def ko ba ñu mayee si loo xam si ni danañ jàpp ni maanaam fii bu màggoon déwén ñoom mën nañ ko fee soxlawaat te loolu mooy suñu yéene kon moo tax ñu bëgg di ko soññee di ko yaatal ba nga man buñ ci àggee nga ñëw def ko ci bis boobu am na it ñi nga xam yàlla def nañu dogal na ñu am jabet te xam nañu waaye xamuñu ko ñu wutal leen ay nit ñoo xam ne si nii am nañ xam-xam ci wàllu woowu buñ fi ñëwee képp koo xam ne dangaa bëgg a seet sa bopp
ci am nga jël wala amoo ko ñu am ñoo xam bu ñëwee duñ la fay yegg dara da ngay ñëw ñu xoolal na ko boo ko amee ñoom daal la ko wax boo ko amul wax na ko te nit ki mën na fexe ba xam wér-gu-yaram fu mu toll ndax ku ne xam ne faju jafe na lool kon nag lépp luy tax ba faju jàppal yi loolu doyul bi wala ciy taxaw moo tax mu bëgg bis boobee bu ñu ci àggee koo yittewoo nga ñëw bu dee le 19 bi ci la fas yéene amal bis boo xam ni mooy waxtaan li nga xam ne moom la dawe mi ne bàyyi xel daa amal ñu fas ko yéene ànd waa dawe mi ne xarit mi ne bàyyi xel bi ak mboolem ñoom fu na sa njaay yëpp waaye fas yéene invité mboolem njaboot suñu tuwaay yëpp ndax bàyyi mu ci kenn ndax dañoo bëgg bis boobu ñoom it maa nga gis nañu xam na lool data yi ñuy def ci baax bi xëy na ñëpp ci kilifa yi léegi-léeg teewloo bi du yomb waaye ñu bëggoon bis boobu nag mboolem kilifa yi ñu ciy woo ñi ci ëpp ñu woolee si bis boobu kilifa yi kër gi ñëpp mën na ñëw fekki ko ñu waxtaane ko teewul bii ñu wax léegi ñu mën faa jébbale loolu ñu bëgg kon muñ ci àggee njaboot bi ñu teel a génn si balaa gan yi di ñëw ak mbokk yi di ñëw fekk ñëpp ñëw teew loolu bëgg nañ ko bàyyi loo xel ñëpp li ci doon defar rek moo leen bisu màggal li ci doon defar rek mooy waxtaanu màggal bi màggal bi moom li ñu ciy soññee mooy njàng alxuraan bi jàng xasida yi ci anam yëpp nag rawatina ci baax bi nga xam dañ koy bëgg a organiser bu ñu xëyee ñi koy man ñëpp ñu ñëw ci biir baax bi ñu jàng fi alxuraan bi jàng fi xasida boo leen doon njàng kuréel yi ak njàng rajo si ñu continuer ko ba fépp saan waxtaan bi tàmbali suñu noppee li si des sëriñ bi ak mbokk yi ak gën waxtaan bi bu dee wàllu mbindu kër ñu waxoon sëñ Mohamed ak suñu xaar yi ñoo ko yor képp ku ci bëgg a bind baa nga am njaboot yoo xam ne jàpp nga mën nañoo bind su boobaa noo ngi lay ñaan nga jokkoo ñoom ngir recensement bi ñu doon def ci nit ñi ko war a bind gis nañu nit ñi moom des na ba léegi ñu des na matul te bu nit ñi matul mbind mi mën naa diib lool su boobaa kon noonu ci soñaat bu baax ndax des na lu bari ci ñi ko war a bind kon mel na ne ñu ngi guddi moo tax ñu tënkee programme bi waaye daal noo ngi jeexale ko ni sant nag bu baax Serigne Djili Ndiaye mi nga xam moo toog toogaayu Serigne Mbaye Fallou ak mbooleem njaboot Serigne Mbaye Fallou jëpp ndax liggéey bii di jamaata Ahibahi si Assane bi nga koy sos 1997 ci nekk Serigne Mbacke Awa yaakaar naa ni am na ci kilifa yoo xam ne si njaboot Serigne Mbaye Fallou fépp lu nekk waaye ngeen tey ñoo aaye tey day baax kon ñu gën a tësal suñu sant ci ñoom rawatina ci ànd ci ànd na dëgg bi tàmbale suñu Cheikh fëtt la jaay tawal yal na yàlla yokk ay leeral ku jàppale jamaatu Ahibahi si Assane la ci anam yëpp ci biir ak ci biti su lu nit ñi yëg ak lu nit ñi yëgul Serigne Mbacke fëtt la ku jàppale jamaatu Ahibahi si Assane la si biir ak ci biti Serigne Cheikh mooy yëgu yaakaar naa dégg ngeen ñu bàyyi ci diwuñ ci di wax naan bi ñuy sos liggéey bii bañ demee ci moom la mu waxoon mooy xanaa kon mel na ni loolu doy na sëkk ci yeneen kuréel yëpp ñu taxawal kuréel boobu kon kooku jàpp na doy ak mboolem seen rakk yëpp waaye bi ñuy sos liggéey bii daa am kuréel bi taxaw ñàkk mooy gis ni te am ñu ci tànnoon si jamono suñu may fandoon seen jiili mii bokkoon ci suñu bàyyi ma jëm ak seen Cheikh Xatam kon ñoom it surtout jamaatu Ahibahi si Assane ci bis bii ñu déglee Serigne Mbaye Fallou kon nag day baaxe bu ñu déglee Serigne Mbaye Fallou bis bii jamaatu Ahibahi si Assane comme ni mu seet ak njaboot Serigne Mbaye Fallou yaakaar naa ne tudd ko sant leen ci waxuñu ñu dara kon noo ngi sant bu baax mboolem njaboot Serigne Mbaye Fallou yëpp ci jàpp ji ñu jàppale jamaatu Ahibahi si Assane ba tey fii mu as mu as ak mboole nag njaboot Serigne Mbaye Fallou ak dëri yi ak Serigne Mbaye Fallou yëpp bu ñu demoon jëleen kër yi yaakaar naa noonu la koy waxee ndax fenn fu nekk am na ñoom waaye léegi fii gis nga Fallou la jàpp naa ne te ñun ñu am ñu ci xam loolu lu tur du néew la waaye xam nañu ne jàppale nañu liggéey bi kon nag ñoo koy seedeel ñëpp di ñaan ci daayira Serigne Mbaye Fallou mi nga xam ne moo tax suñu ndaje bii yal na yàlla suñu borom may aajo lépp faju ba lu fu waaye indi si aajo bu mu mën a doon ak jàngal bu mu mën a doon
ci daay si bay folo yaakaar ne suñu doxal ci wax ci moom bu ñu ci ñaanee yàlla mën nañoo dégg te yàlla mën nañoo nangu suñu ñaan kon nag ñaan ci dara jaam lépp loo xam ne aajo daal bi fi waaye indi woon ak jàngo bi fi indi woon yàlla suñu borom faj aajo yëpp faj jàngoo yëpp ñooy jëm kàddu salaam. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Abdou Khadir Ndiaye moom Serigne Mbaye Fallo Ndiaye moom Serigne Darou Hassan muy jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha yal na ko suñu Boroom subhanahu wa taala sàmm te aar ko te maye ko li mu bëgg ci liggéeyu Serigne Touba bi ñu jàppandal ko ba mu def ko nu kawe jortam di ci teg Serigne Ahmadul Muxtaar di ko ñaanal ak mbooleem seeni rakk di ñëw fii ci kër Serigne Darou Hassan Ndiaye Serigne Abdoul Qadir Ndiaye moom Serigne Ousmane moom Serigne Darou Hassan Ndiaye mi nga xam ne moo nekk xalifa Serigne Darou Hassan Ndiaye mu di ko nuyu di ko siyaar di ko ñaanal suñu Boroom subhanahu wa taala tëbb ko kattan ak wér ak fan bu gudd ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Darou Hassan maamam ja yàlla jàppandal ko ko ba mu def ci lu kawe jortam di nuyu mboolem ñi nga xam ne nag ñoom la bokkal kër Serigne Darou Hassan gépp waaye wàcc ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Mbaye Fallo di ay rakkam te ci jotaay bi Serigne Ibrahima Diop nekk fi Cheikh Atal Cheikh Oumoul léegi la fi jógee ak Baye Serigne ak Serigne Dame Ndiaye ak Serigne Ahma ñu teewal fi mbooleem li aju ci kër Serigne Mbaye Fallo waaye ak seeni doom bu ñu tuddee ku mel ne Serigne Cheikh Irada ak Serigne Mbacke Mariamu ñu ngi fi yabal ak Serigne Moussa si Mbacke parce que dañ mën a yóbbaale mbooleem seeni rakk Serigne bi di am mbégte mu yaatu nag ci ay cant yoo xam ne daf koy jagleel jamaatu ahibaayu Cheikh Hassan ngir xam na ne mbooloo mi mbooloom Serigne Darou Hassan la te it daana yënguti ci biir mbooloo mi lu bare bari bég bu baax a baax nag ci dolliku gi nga xam ne nii gis na ne mbooloo mi mi ngi koy dolleeku te loolu day tax yaakaar di juddu di leen ci ñaanal suñu Boroom subhanahu wa taala jëf jii ngeen jëf jëmale ko ci Serigne Mbaye Fallo te loolu yi la koy sabab mooy bañ a fàtte rek saxaaba yi nga xam ne dañoo àndoon Serigne Darou Hassan te saxaaba yooyu ay taalibe mën na caa nekk waaye doom mën na caa nekk ndax doom mën na nekk mën na wëlbati ku nekk taalibe te Serigne Mbaye Fallo ci Serigne Darou Hassan lees ko xamoon muy ab taalibeem jàngee ci moom defee lépp ci moom kon buñ ko boolee ci liggéey bii nga xam ne nii moom ngeen di def la Serigne Touba waxam ci mu xadimatul amdah daanaka loolu ngeen def bañ koo fàtte bañ a fàtte saxaaba yi nga xam ne moom la àndal te li Serigne Abdourahmane Dieng waxtaan ci Serigne Mbaye Fallo njariñ loolu ak jàngat yooyu ëppoon naa bañ a def ni ko ñu ko waxtaane woon ci Serigne Fallou Ndiaye ni ko ñu ko waxtaane woon ci Serigne Abdoulaye Fatim Mballo ndax jamono ci boppam moo soxla woo démb ñi di ko fàttali mag ñi waaye di ko xamal ndaw ñi kon Serigne bi mi ngi leen di cant boo xam ne am na ab tàmbali waaye amul ab yamuwaay di leen ñaanal nag ci liggéey bii ngi di liggéey Serigne Darou Hassan suñu Boroom subhanahu wa taala jàppandal leen ba fa ngeen bëgg liggéey ba àgg fa ngeen àggale fa te saytaane bi nga xam ne mbooloo fi ñu dajee mu defar seen diggante suñu Boroom bi nga xam ne nii moo am kàttanu dox diggante moom ak nit ñi ndax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan yàlla dox suñu diggante ak saytaane moom ba liggéey bii ñu liggéey Serigne Darou Hassan
mu sotti ne coleet ba ñu teewaloo ci kanamu suñu borom ñu bokk ci ñi nga xam ne ku def bis bi maa la dee fare moom lay doon ñuy tiitaloo sëriñ Daara Assane sëriñ Daara Assane di bëgge loolu yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def gannaaw loolu mooy santaat bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Mbaye Fall bi ma ko waxoon ci ak njëlbeen di ay rakam waaye di ay magam ya nga xam ne jiitu ji nañu ñu leen di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala tëpp leen yërmaane ak njéggal ak ngërëm waaye tam dolli leen ay leer taas ñu ci seen barke ndax nee na njabootu sëñ Mbaye Fall boobu yàlla daa def ñu nekk benn yàlla daa def ñu nangoo topp ndigal moo ma ko doon wax léegi ci biir jox ma ci exemple ñaar muy sëñ Cheikh Mariam ak sëriñ Mbacke Faty Sylla moo xam ne sëriñ Cheikh Mariam diggante moom ak sëñ Cheikh Faty Sylla bi nga xamee ne ñu ngi defar fii bayti yàlla dogal xel koom ñëw sëñ Mbacke soxna woon jox woon ndigal ci ne nañ bàyyi waa Darou Ndiaye ñu nekk bayti te booba sëñ Cheikh Mariam mi ngi xel koom di liggéeyal sëriñ Saliou ca daara yooyu muy def wax ji bi mu lawee ba àgg ci sëriñ Mbacke soxna loo ñoo xamal ne ko waa Darou Ndiaye bu ñu demut liggéey ba damay yeex wala du gaaw a àgg mu joxe ndigal ci ne nañ tegale liggéey bii ba dem ba ñëw nee na bi suñ Cheikh Faty Sylla yebalee bi suñ Mbacke yebalee ndaw ci suñ Cheikh Faty Sylla wax ko loolu suñ Cheikh Faty Sylla yebal ndaw ci suñ Mbacke suñ Cheikh Mariam fële ca xelkoom suñ Cheikh Mariam daana dem nekkoon di ko liggéeyal suñ Saliou ak tool yi doon liggéeyee bu matee 2 kilomètres terrain waaye teewul daal génn daara ne dem ba ca tool ya nee na nekk fa ba liggéey ba ak mu doon dellu ci ab liggéeyam kon loolu la ci doon joxe exemple doon te gën naa yaatu loolu sëñ Mbacke Faty Sylla it nee na sëriñ Ousmane la ko sëñ Mbaye Fall jébbaloon mu nekk ba bi suñu Ousmane jógee mu jébbalu ci sëñ Cheikh Faty Sylla nee na ginnaaw sëñ Cheikh Faty Sylla la sëñ Mbacke Faty Sylla am sëriñ bu sant Mbacke kilifa bu sant Mbacke ginnaaw sëñ Cheikh Faty Sylla la sëñ Mbacke Faty Sylla kon loolu it ab jàngat la ci ñun ab royu doxalin la ci ñun kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax mu wax na it njaboot gii bi nekk it te nga xam ne mi ngi seen kanam mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci seen taxawaay yooyu yi nga xam ne nii dañ ko defoon njëlbéen ga ànd ko ay kilifaam waaye ànd ko moom ci jamono ji ñu nekk mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci taxawaay yu am solo yooyu di ñaan it taxawaay yooyu ñu gën koo jëmmal gën koo jëmale kanam ndax loolu rek moom la ñu fi bàyyee bu noppee ci rakk yooyu mu wax ne cité de Serigne Cheikh Irada ak Serigne Mbacke Mariam ak seen rakk na nga xam ne kër sëñ Mbaye Fall gi seen kër la ñoom ñoo ko moom lépp lu fi nekk ñoo ko moom moom daa nekk jëwriñ joo xam ne nii dafa nekk seen kanam waaye lépp loo xam ne xalaat ngeen ko ne luy jëmale kanam la luy def la nee na loola mën leen ci déglu ci seen xalaat ak seen lépp ànd ak yéen ci waxtu bu nekk kon loola nee na ngeen bàyyi ko xel ne bàyyee na leen boppam bàyyee leen léppam yéen ñi nga xam ne nii yéen a mag ci sët ñi ak mboolem seen rakk yi nga xam ne nii moom ngeen àndal. tey jii si nuyoo boobu. kon loolu sëriñ bi mi ngi leen koy wax gannaaw loolu it mu wax ne sëriñ Mbaye Fall suñu Abdoulaye Ante waxtaane na ko léegi ci waxtaan boo xam ne waxtaan bu yaatu la boo xam ne kenn ku nekk ñun am na loo ca mën a déggee loo xam ne nii boo ko toppee dana la mën a jariñ te jotaay bi defuñu ko ngir jotaay boo xam ne dañuy tasaaroo rek daal ne dayoo ba neex na wala ay toj la wala ay nangam dañu ko war a def ngir waxtaan ñi ciy waxtaanee lu mu yéeme nga xam ne jaamu bi suñu Boroom subhaanahu wa taala moo ko doon def waaye ci bëgg-bëggam ci yitteem di kawe ci ak dogoom ci la ko def ba martaba bu mu ci am loolu moo ko ne loolu nag yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala mi ko doon def dafay jógewul ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee àdduna Seydina Abubakar dafa wax ne ku doon jaamu Muhammad faatu na ku doon jaamu yàlla hayyun laa yamut yàlla mi ngi dund te du faatu cër yooyu nag cër yuy jaay la nee na yuy jaay ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne man am ma rakk
am ma doom am ma jarbaat ci lii ma yor li ma sama borom jox li fi nekk day jaay ku jënd yaay borom kon jënd boobu nag li si doon ma doon wax léegi dafa leer ci exemple bi mu jox sëñ Bay Fallu ci jënd boobu waaye bi mu jógee sëñ Fallu Njaay dafa leeroon ci jënd ga si nekk Fatou Balla moom kon suñu borom subhanahu wa taala li baax li muy jaay lépp da koy li mu yor lépp da koy jaay ku ñaan ñàkk nag boo jëndee am kon loolu sëñ bi nee na nañ ko ci bàyyiwaale xel bu baax a baax li ci des nag xëy na kàddu yi ma waxoon ëpp na lii waaye nag jotaay bi yàgg na te kilifa yi ñu ngi ñëw li ci des ay ñaan lay doon ak xam la ne kaamil bi nga xam ne dañ koy bindal sëriñ Daaru Xasan njabootu sëriñ Mbay Taaloo am na lu ñu génnee ci seenu ñàkk ngir def ko ci kaamil bi xam naa sëriñ Abdou Ndiaye wilaaya wala sëriñ Xaadim Imaam ku ko ci mën a jël si moom ak ñi mu bokkal sëñ Bay Fallu ñoo ko yëkkati ngir def ko ci kaamil bi nga xam ne nii dañ koy bindal sëriñ Daaru Xasan mu nekk seen tàmbali bi liggéey ci kaamil boobu kon ginnaaw loolu nag sëñ bi mi ngi ñaanal mboolem ko fi teew tànk yi nga del ñëwee ci jotaay bii ak tànk yi ngay delloo suñu borom subhanahu wa taala bindal la ci aw yiiw boo xam ne nii boo doon junni at di ko jaamu suñu borom subhanahu wa taala suñu borom subhanahu wa taala nan ko sa jaam googee yiiw la ci bindal kawe jaam googee te yàlla loolu jàpp na waaye far mboolem luy suñu bàkkaar ndax koo gis mu am gàllankoor ëllëg ma xiyaam bàkkaar moo far képp ku dugg saawara bàkkaar moo la dugg suñu borom subhanahu wa taala teqali na ak ay bàkkaar ba duñ ci desee ci dara waaye suñu borom subhanahu wa taala nag bi moom ak kàtt na nit yaram yi nga xam ne nii ay wér-gu da cee nekk suñu borom subhanahu wa taala dindi wér-gu yooyee njàqare yi am ci xol yi suñu borom subhanahu wa taala wuññi ko aajo yi fa jëlu ji suñu borom subhanahu wa taala faj ko ak aajo bi mën di doon kon loolu sëñ bi mi ngi leen koy ñaanal lépp lu ci jub ci suñu borom la lu ci dëng ci aji wax ji la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. waaw sëñ Moustapha moom sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan dama wax lu am solo loo xam ne ni mat naa bàyyi xel mu ne sëñ Bay Fallu waxtaane nañ ko ci lu bëree bëri waaye li ñu war a waxtaane te waxuñu ko ci biir waxtaan bi mooy bëgg sëñ Daaru Xasan bëgg gi mu bëggoon sëñ Daaru Xasan ba nga xam ne nii mën nañ ne ay doomam li ci ëpp yu ci bëri sëñ Daaru Xasan la leen tuddee buñ ma tudd ñeent yi mën nañ juróom te loolu day wane ak bëgg sëñ Daaru Xasan kon loolu ñun ñi teew ci jotaay bi suñu bëgg sëñ Daaru Xasan yaakaar naa war na ko yokk kon sëñ Mamadou sëñ Moustapha loolu mënu woon a ñàkk waaw dañ ci dellu si waaw loolu mënu woon a ñàkk kon bëgg sëñ Daaru Xasan gi moom loolu firnde la ci sëñ Cheikh Xat la noonu la tudd sëñ Cheikh Xatam noonu la tudd sëñ Cheikh Mariam noonu la tudd sëñ Cheikh Oumar ñu bari bari sëñ Daaru Xasan la kon loolu masha Allah salaamaaleykum abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw Touba Xassida TV